Cheikh Abdoulaye borom xaas mu maam Cheikh Anta Mbàkke gaawaan murit nga saadix nga Baay Faal nga yow sa mbaax gi yem na ma Cheikh Abdoulaye Diop sa yërmande gi yaatu na Cheikh Abdoulaye borom xaas mbaax gi yem na ma Cheikh Abdoulaye ajo ya jagaaw yërmande gi yaatu na Cheikh Abdoulaye yow sa mbaax gi yem na ma Cheikh Abdoulaye Diop sa yërmande gi yaatu na Cheikh Abdoulaye borom xaas mbokk internet Khass TV jërë ngeen jëf ñoo ngi waat ni seen émission 100% preuve ànd ceeg Serigne Abdoulaye Diop Khass Serigne Abdoulaye gis nañ ni ndaw si kat jinne daf ko dugg muy xiiru ça dépend ci jinne bi ko dugg xam nga tey jinne muus buy xiiru day xiiru comme muus bi jinne bi ko dugg ba ci muy xiiru di yëngatu di fippu dooleem la lay wan te xamul ni moom ki mu dugg lay gaañ sax daanaka ci benn côté parce que ñoom des fois dañuy bëgg xam nga des fois nga gis sëriñ nit dem fa dugg rek sëriñ bi naan demal mënuma laa faj wala nga gis mun la bu fi ñëwati parce que jinne jaa ko wan boppam loola waral moom ma doon wan boppam xiiru di kii noonu pour wan ma boppam pour ma ni leen dem leen wala leneen loolu la ci jublu moo waral xiiru yu metti yi parce que meloom mooy gaynde mooy li ma leen wax ni jinne bi ëpp doole ci jinne yi gaynde lay doon meloom boo seetee en général mooy ki yuuxu tey waxam du bari te xol bi maara day taali kooku mooy jinne ju bon dëgg xam ne fu mu mere rek fippu na kooku moom mooy jinne ju bon te en général ku mu dal gaynde waaye dañ ciy conseillé képp koo xam ne dal na la le temps que ngay dem ci sëriñ day ko faral même buy bañ da leen ko forcer di ko jox meew day wàññi dooleem dañuy conseillé képp koo xam ne dal na la bu ko génneel sarax lu xonk te bu ko rayal tey boo ko rayaloon bu doon dalaa kii mën na laa sax fat bu la fattee mën nga fa jaar kon dañuy conseillé nit ki nga xam ne tey looloo ko arrivé te ni mu koy xamee mooy ki nga xam ne day wét xol bi di tàng muy jooy te kenn bu ko def dara kooku la mu àndal baaxul bu ko rayal mukk ki nga xam ne tey jékki ne bërët dara jotu ko mu jékki-jékki ni fipp tànk yi mënatul tële ci sens yi dara kooku bu ko rayal bu ko génneel lu xongu maanaam ci biir émission 100% preuve balay nit dinañ ci wan sax ay sarax yi gën ci nit ak yi gënul ci nit yi nga xam ne tey sëriñ bu la ko mën a génneloo bu ko génne yi nga xam ne même bu la ko sëriñ génneloowul boo yëgee ci sa yaram dara demal nga génne boobu le temps que ngay faju dana la suturaal ci biir émission 100% preuve ci kattanu yàlla danañ leen ci wan yooyu yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Abdoulaye borom xaas mu maam Cheikh Anta Mbàkke gaawaan murit nga saadix nga Baay Faal nga yow sa mbaax gi yem na ma Cheikh Abdoulaye Diop sa yërmande gi yaatu na Cheikh Abdoulaye